woteeloon Jomaay bëgguñu woon a woteel Jomaay Ousmane Sonko lañ bëggoon a woteel ñu gàllankoor ko mu ne leen kon nag Sonkoy Jomaay Jomaay mooy Sonko waaye ak ku mën a taxaw ñu woteel Jomaay Jomaay warta déglu Sonko boppam rek la war a déglu ak yoon kon man en tant que koo xam ne dama yor parti politique muy Front des Alliances Patriotiques ñu bokk ak waa Pastef ñu bokk ak ñoom patriotique bi te ñoo leen ci mag ñun ñoo ci jiitu fii Sénégal am na yeneen parti patriotique waaye benn jiituwu ci fab suñ bos kon danañ wax ne pour réew mi mën a amaat jàmm nañ defaat wote bu bees bu ñu woteelee Sonko nekk président di defal boppam au lieu muy sant keneen mu di ko defal bu ñu woteelee keneen ñu xam ne kooku ñu woteel moom du déglu kenn ci li muy def mu jëm ci réew mi lu muy yoon ak loo xam ne du wóoroo ak intérêt réew mi bi ci des itam am na coow lu ñu fi indi woon tudd ci ndaw suñu wax Adji Sarr ay waajuram nekk taalibe ci kër gi man en tant que koo xam ne kilifa ak ndaw soosu laa dama jël sama responsabilité may ko Sonko takkal naa ko ko may naa ko ko waa du ngeen yëngal seen loxo yi sax waaw kay waaw yokk leen yëngal leen ayca yëngal leen tuuti bopp waaw ndax benn ankay ndax benn daf koy lew bu bëggee mu bësal ko mën na koo bësal fekk yaramam dagan ko ba mën koo bësal bu defee ay graisse yeew ak yooyu yëpp dootu ko soxla bu ko defee dem ndaw si comme xas nañ ko ko ba may mënatu koo jàpp ndax kenn mënta jàpp sa jabar lii nag dama koo wax pour bëgg apaiser réew mi nekk ci jàmm nekk ci cell coow li bari na te leen li jaru ko kon nag lenn ngi noonu ci lu bari loo xam ne danañ ko gën a tasaare gën koo faram fàcce may wax ne waa jooju nga xam ne doon na wax ay wax yu ñaaw jëbale ko ci Touba ak Serigne Touba ak ay affaire maçonnerie man yéen ñëpp xam ngeen ne murid yi ku leen laal nga ma ndax sama doomoo ngi nii di Ahmadou Bamba ne ci kër gi te nit mënoo koo bañ ba pare di ko tuddee sa doom waaye ma bëgg leen wax yéen ñëpp murid ne ngeen ko seede waaw mënuma wax ji ma war bëgg a wax waa jooju doon wax dara jëmale ko Touba mënuma wax baat yi nga xam ne ay woyu dañ koy wax waaye daal naa leen wax ñetti yoon ne wolofal naa jëmale ci moom wolofal naa jëmee ko ci moom wolofal naa jëmee ko ci ñoom wasalaam